asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye kon ngeen ko xamee muy borom Koga Bio nekk praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar tey nag ñu fas yéene waxtaane ak moom li nga xamante ni mooy pomme d'acajou muy darkase. professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ba pare tey li ñu bëggoon xam mooy lekk darkase maanaam lan la ñuy apporter ci suñu wér-gu-yaram. d'accord li muy apporter bari na tey Pape tey nag maa ngi posé question dinaa laaj benn question. tey moom maay laaj. darkase ak ndaamaraas lan moo leen wutale. darkase ak ndaamaraas waaw. bu doon ci dama ko méngaleeg mango. dama naan ñamu mango bi ak xooxu mango. bee xoox bi wala yàlla da koo deful ci biir ci digg bi comme ni mu ko defee mango mais mu génnee ko. génne ko waaw voilà bu dee mango nag. yàlla day def xoox bi nekk ci digg mango. ci biir mango da ngay lekk ba jot xoox bi wala nga dagg ko jot xoox bi. bu dee ndaamaraas nag yàlla daa génne xoox bi taf ko ci suuf. et xoox bi mu tudd ndaamaraas. waaw xoox bi mooy ndaamaraas. ok leer na ko. technologie boobu la yàlla def foofu quoi mais xoox bi bu dëgër ko ci biir bii bari sës ko ci muy laaj. donc leer na. mais foor yàlla. macha allah donc waaw foor na de parce que yàlla ji bi saax nee na yàlla su mënul woon. nee na bu tawalee kaani ba pare wala bu tawalee papaay ba pare daan muur leen maa ngi ma tawal kaani. beneen taw pour kaani beneen taw pour leneen. waaw te benn taw bi si lépp. nee na benn taw bi ci la taw mu wex kaani beneen taw bi ci la taw mu saf suukar papa macha allah donc pour wan la ni lépp njëriñ la pap donc ndaamaraas kii tey dañuy ñëw nag ci darkase gi ci garab yi waxtaan woon nañ ci mais dañuy ñëw ci ñam wi tey donc ñam bi tamit lu am solo la pap lu neex la. parce que man daa mel ni sax am na fu ma ko gis ñu koy dagg di ko séché di ko lekk mu nekk lu neex mais dafa am ay ferñeent dafa am ay potassium am fer am calcium am ay vitamine donc am phosphore vitamine C am antioxydant am na yu bëree bëri kon ngëneel la mais nag ñun dañ ko def ñamu xale loolu mooy suñu problème daa mel ni. bëriwul waaw te yooyu yëpp day am vitamine daal mooy toujours li ñuy wax rek suñu complexe bi moo ñu jëndee moo ñu yóbbu ci yooyu donc moom it day renforcer le système immunitaire ci doomu aadama day wàññi wala day dindi ay infection baax na aussi ci ñi nga xam dañoo xaw a soj buñ ko utiliser moom darkase boobu baax na aussi ci ñi nga xam dañoo amee anémie mooy manque de deret ñi nga xam dañoo manque deret seen deret bariwul buñ koy jël loolu baax na ci ñoom day protéger aussi xol day protéger le cœur ci yenn jàngoro yu baree bari baax na ci moom it day joxe énergie am nit ki bu koy lekk day am énergie day am kàttan daal day am doole donc mu nekk loo xamante ni baax na trop tamit ci wàllu renforcer la peau maanaam day defaraat yaramu doomu aadama day améliorer la digestion soo koy lekk lu bari da ngay gis ni parfois da ngay mën a digérer li ngay lekk day gaaw a rees ak yu demee noonu baax na aussi ci anti inflammatoire mooy loo xamante ni anti inflammatoire bu ñu koy wax mooy day wàññi ay métit yenn métit yu yaram yeeg yu demee noonu da ngay gis ni baax na ci baax na aussi ci ñi nga xam dañuy amee gorge mooy waxu wala yu demee noonu wax waaw pour bi yu metti donc baax na ci moom it baax na ci la wax ne baax na ci li ñuy wax les douleurs abdominales biir buy metti moom it baax na ci donc yooyu yëpp darkase bi baax na ci te mën na koy saafara boo koy utiliser. donc liñ ci wax rek mooy que ni tamit moom lekk ci lu bari mooy indi problème mais aussi lekk bu ñorul bi aussi mais surtout bu ñorul bi baaxul même meen bu ñorul bi nga xamante ni ñorul ba pare am ndox noonu ndox boobu aussi baaxul donc suñ ko mënee moytu aussi baax na. bu ñu ko dee wax daal mooy bu ñor xomm bi ba nga xamante ne bii ñor na boobu la ñuy wax nga pour nga lekk. kon professeur loolu am na solo kon naa nit ñi mag ñi gën a bàyyi dafa darkase. waaw du pour xale kase. waaw effectivement. te man bi ñu nekkee xale ñun ñu ko tam ci mag duñ ko lekk. bu ñuy xale rek ñoo. waaw mooy li ma wax Pape sànq rek ñun dañoo am complexe. lekk yu bëri boo xasee nekk mag doo ko lekk. parce que da nga naan da ngaa ñàkk fayda wala déedéet fekk demeewul noonu yow doo ko lekk pour da ngaa xiif wala da nga koy lekk pour amoo loo lekk mais da nga koy lekk pour. vitamine yi ci nekk yooyu ngay soxla pourtant mag ñi ñooy lekk mango te pourtant ni mango mel donc noonu la darkase mel dañoo bokkul bind nag yu demee noonu rek ni ngay lekkee pomme noonu nga war a lekkee darkase exemple comprendre mais am na yoo xam ne ñun buñ koy lekk dafa am suñu complexe moo ñu yóbbu ni dañ lay dëkkalee ci ku ñàkk exemple maanaam dafa am ñam yoo xam ne dañ naan pauvre yi rek ñoo ko war a lekk tey booy lekk new wala yu demee noonu comprendre nga gars yi dafa am foo xam ne daal dañ naan fekk demeewul noonu
yow lekkoo ko pour loolu donc moo tax it feebar yi léegi bari gis nga yu bëri bi nga xamante ni dañ ko daan lekk nga xam ne fruits yeeg yooyu daanaka sax bu añ musaana jot yow doo sawar ci añ bi ndax ci li ngay lekk ci newu jeeg dimbu jeeg darkase yeeg siddéem yeeg yooyu moo lay jàpp boobu la nit ñi gënoon a wér que léegi mais léegi xale yooyu yëpp lekkatuñ ko donc te yooyu dafa nekk lu am solo dimanche passé ñu ngi demoon Saalum mais maa ngi romb dimb yoo xamante ni du wadd fa ba kii bu laaj lu bëri te kenn du ci am soxla kenn amu ci soxla ay gang waaw amatuñ soxla dafa dëkk sax léegi kaw dañ naan ñoom duñ ko lekk waaw léegi nag waaw mais keroog Saalum bi ñu demee garab yi dimb boo romb nii la suuf gi day fees del man dañ ci jëloon keroog lu bari ci benn garab dong lañ yem donc yooyu aussi il faut nit ñi xam ni lekk yooyu ñuy lekk muy kii ñuy lekk nu mu tuddati si déem yeeg sump yeeg yooyu moo ñu indi wér-gi-yaram yooyu mooy indi wér-gi-yaram parce que vitamines yi mu am mooy tax sa yaram wér comprendre mais buñ ko fi bàyyee rek topp ceeb bi rek wéradi dong la ñuy def doo ci kenn nax waaw jërëjëf kon professeur ñu lay remercier loolu yaakaar naa leer na ku dégg waxtaan bi xëy na bu rombatee darkase lu mu bon dina si jënd jéem koo ñam sax ko musta ñam nga ñam ko xool loolu dina ci baax ak vitamine yi ngi fi lim yëpp mi ngi ci comprendre na loolu rek jar na nga bàyyi xel ci vitamine jàpp ni yaa ngi dugal vitamine yooyu ci sa yaram lekk noonu lañ koy concevoir rek pour boo koy lekk même bu doon naqare la sax mu neex si yow mooy njariñ gi mu am mi ngi mel ngay màcc le moom muy wex mais nga calculé màccuma le moom mais vitamine C bi ngay renforcer jeex na mi ngi noonu voilà loolu c'est très important kon ñu lay remercier bu baax merci di la bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw nga xam dinañ ñëw ci sexualité wax ci li nga xam ne mooy violence sexuelle mooy lan kon nga leeral ñu terme boobu lan lay tekki lan moo ci aju voilà incha allah